asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo tàngaay bi mi ngi yokk bu baax mbokk yi guddi gi waaye tamit ci diggu bëccëg gi dana ànd ak poussière goo xam ne dana jugee diggante gànnaar ak boori Mali waliyan nag agsi ci biir réew mi ba tax na tàngaay bi dana fës bu baax guddi si température yi dana kawe lool waaye nag dana rawati ci diggu bëccëg gi ñi ngi xaarandi température bi gën a fës ñeent fukki degré ak juróom mbokk yi la ñuy xaarandi ca Kaffrine waaye tamit biir réew mi yëpp tàngaay gu tar lañ fay nemeeku lii moo gën a fës ci xibaar yi ñu jàll ci faram fàcc ko suñu nataal satellite nag dañuy wan asamaan soo xam ni dana leer bu baax ci réew mi dana am tuuti niir nag yu doxantu ca boori bëj gànnaar comme niñ ko mën a gisee ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba ay niir ca boori Ndar jàpp Podor waaye li des ci asamaan si yëpp asamaan su leer lay doon biddew yi dana feeñ bu baax waaye nag dana ànd ak poussière boo xam ni tàmbali na mbokk yi depuis tey ci suba si dana fi desani nag ba ëllëg température yi dana yéeg li ko waral nag mooy ngelaw liy jógee ca boori penku muy harmattan bi indi fu waale poussière boobule moo fiy desandi ba tax na température yi dana yokk bu baax ci penku réew mi ñaar fukki degré juróom benn ba juróom ñeent mooy température yi gën a fës nañ ko nemmeeku ca Podor waaye tamit Linguère jàpp Matam Bakel waaye tamit ca Kaffrine Tambacounda ak boori Kédougou température yi gën a néew nag ca boori sow lay doon rawatina ca Ndakaaru fukki degré juróom ñeent ci capitalu Sénégal ñaar fukki degré ak benn jëm ba ñaar fukki degré ak ñeent mbokk yi la ñuy xaarandi ca boori sow rawatina ca boori Ndar waaye tamit Thiès Louga jëm ba boori Mbour Fatick Ziguinchor ak boori Sédhiou tàngaay bi dana fi desandi guddi gi rawatina ca boori penku waaye dana rawatina mbokk yi ca diggu bëccëg gi bu ñu xoolee ci suñu prévision ëllëg ci alxames bi asamaan si dana mi tuuti niir ca Ndar jàpp Podor ba léegi waaye jant bi dana fës bu baax ci li des ci réew mi ngelaw li dana takku jóge boori penku loolee nag mooy ngelaw li fi indi poussière bi ak tàngaay bi ni ngeen ko gisee ñeent fukki degré ak juróom muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Ndukumaan waaye tamit li des ci biir réew mi yëpp température yi dana kawe lool ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ak ñett la ñuy sóor ca boori Casamance waaye tamit ci digg réew mi diggante Diourbel Fatick Kaolack ca boori Mbour ci Petite Côte bi jëm ba boori bëj gànnaar ak penku ñeent fukki degré ca Linguère jëm ba boori Bakel li jëm nag ca boori Ndakaaru foofee température yi dana dal bu baax ñaar fukki degré juróom ñett dañuy xaarandi ca Ndakaaru yéeg na tuuti tàngaay bi dana fës tuuti ca Ndakaaru waaye dana rawati nag ci biir réew mi bu ñu fàtte nag ca Ndar ak boori Ziguinchor ci côte bi lañ bokk waaye température bu kawe lañ fi xaarandi ñeent fukki degré ci diggu bëccëg gi mbokk yi li moo gënoon fës ci xibaar yi ci tënk tàngaay la bu ànd ak daanaka poussière boo xamee nag dana jógee ca boori penku ci diggante Mauritanie ak Mali dana dugg si ci dëkk bi poussière boobee nag moo fi gën a fësal tàngaay bi température yi yokk bu baax donc ñuy ñaan suñu mbokk yi ñu bàyyi xel xibaaru ngi ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay jox leen dig daje nag mbokk yi ba ëllëg ci xibaar météo jërë ngeen jëf